prochain internet Banlieue Production ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaan boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné bu leen fàtte mu ko bës cloche bi suuf parce que moom mooy tax vidéo buñ dugal ngeen njëkk see jot bye bye. Banlieue Production di seen boo xam ne dafay yëngu lépp loo xam ne da di information moo si man moo si gaaw gaaw leen ngeen abonné ci chaîne YouTube bi bu ko defee ngeen bës cloche bi di am suñu ay vidéo en exclusivité mbokk yi bàyyiwuñu sport people cinéma bàyyiwuñu dara lépp loo leen di xaar ni information da ngeen koy am ak Banlieue Production publicité pour am visibilité Banlieue Production moo ma si doy jokkool ak service commercial 77 533 17 31 wala nga woote 78 211 08 94 ak Banlieue Production seen qualité mooy suñu mbég. asalaamaaleykum yéen mbokk internet yi ñuy seetaan fii ci Banlieue Production li ñu topp saa su ne ñu ñëwaat ci seen émission bi di rendez-vous des stars tey nag ñu dalal star boo xamante ni ñu ngi ko fekk fii ci këram dëkk Géejawaay ñu naan ko Père Mbaye ñu gënoon ko xam ci Kebs ay jamono mais léegi dafa mel ne Père Mbaye bi nangu na Kebs ba Père Mbaye ñu ngi lay nuyu te di la ziar di la dalal jàmm. waaw mon frère maa ngi lay fay. maa ngi am mbégte ak contentement ci ñëw bi nga ñëw tey Géejawaay seet si ma di la nuyu di nuyu sa frère yi nga àndal sa cadreur lumière son maa ngi nuyu gars yëpp waaw di am mbégte nag di la déglu macha allah et di profiter di baalu ñëpp ak. waaw baal nañ la ak ci tamxarit bi ñu jógee. Père Mbaye balaa ñuy commencé tey di dugg ci Père Mbaye star bi Père Mbaye artiste comédien bi dañuy ñëw ci Père Mbaye menuisier bi. parce que ñu bëree bëri ñi lay gis ngay génn ci télé bi di la gis ngay tourné dañoo jàpp ne amuloo métier wala boog dañoo yaakaar ne loolu rek mooy sa liggéey te gis nañ tey yu yaañ yi yëpp yaa ko def balaa ñuy ñëw dara ci émission bi dañuy ñëw ci lii nga xamante ni bi Père Mbaye tey métier boobu la taamu kañ la ko commencé ndax qualifié na ci am na ci diplôme wala déet wala ndax mi ngi koy def ba léegi. waaw non métier xam nga bu ñu waxee doomu aadama bi bu weesoo bu jàngee ba pare dafa war a am métier. c'est important man nag yàlla dogal na sumay waajur yar nañu ma fi ñu ma war a yare dugal nañu ma école jàngal nañu ma métier am naa métier menuisier la waaw menuisier bois menuisier ébéniste macha allah ba tey maa ngi ci di liggéey di góorgóorlu di ko taqale kon ni ko gars yi di waxee voilà. ba tey jii kon soo demul tournage rek mën nañ ne yaa ngi ci atelier. waaw bu ma demul tournage rek maa ngi chantier waaw maa ngi chantier xam nga nit boo amee famille am njaboot. nga nekk responsable nekk soutien de famille toog waru la voilà da nga war di góorgóorlu saa su ne waaw bu dee lu baax quoi macha allah kon macha allah ñu jaara ci rek ngay xamal kon artistes yi ne leen kon ndekete ku nekk ci métier bi ku nekk ci comédie bi wala théâtre bi da nga war a am métier mais bien sûr nit da ngay am métier nit da ngay nangoo jàng wala nga nangoo liggéey c'est important waaw sang bi toogal suuf toogal fii voilà xam nga nit da ngay nangoo jàng wala nga nangoo liggéey en tout cas bu ñu gannaaw jaamu yàlla liggéey la ci yàlla teg waaw nit da nga war a liggéey quoi c'est important loolu moom sama bopp laa koy njëkk a conseiller ko képp kuy doomu aadama ñu dafa di liggéey voilà loolu am na solo kon ñu ñëw nag tey ci say début Père Mbaye kan mooy Père Mbaye fan la juddoo fan la yaroo fan la màggee. waaw Père Mbaye jeune la comme jeune yëpp xale la comme xale yëpp et mu nekk koo xamante ne day sàkku am taalibe ci dundam maa ngi juddoo Géejawaay et maa ngi yaroo Pikine suma théâtre suma art te bañ may wax Père Mbaye lépp Géejawaay la ma dabee waaw loolu yàgg na defe naa ne personnage la Père Mbaye personnage la boo xamante ni que moom mujjee am sumay personnage li gars yi gisagum voilà. mu mel ne kon Père Mbaye dafa mujjee am say personnage kon yow tey ñaata téléfilm mu nga def. waaw man avant may def téléfilm nag dafa am fu ma jaar ba pare. mooy bi may dugg ci théâtre dama ci duggee woon ak faux. exemple di imiter mais ma dem ba xam ne lii am na fulla am na fayda ma sa toog benn kilifa mu ne ma boo ci bëggee am ndam. foo nga jëmbat ci fulla boobu c'était en 2004 2005 fulla googu moom laa doxee ba 2007 moo nekk sama première production ak Ibrahima Niang mais avant Ibrahima Niang am na fu ma jot a jaar ci ay formation
ci ay spectacle sous région bi amul fu ñu demul teg ko suñu tànk jouer jouer moom mooy jouer sur scène nekk comédien jouer sur scène dañ ci tàggatu xara ñoon ci nag lool dëgg yàlla demoon na ba nga xam ne événement fu mu mën a am bu ñu fa teewul pour ñoom événement bi neexul yàlla mayoon nañu loolu 2004 2005 2006 2007 ñu def production boo xamante ni que Ibrahima moo ko def muy Cliché moo nekk sa première production 2007 Cliché mu nekkoon film boo xamante ni que amoon na solo lool thème bi neexoon na muy scénario bi et jeu bi jaaroon na et puis casting bi baaxoon na image yi normal noonu na son bi toogoon na nit ñi bëggoon ko trop quoi vraiment jamono yi nag CD moo amoon jamono yi CD li ma naan man mbapat nañu ci spectacle théâtre sur chaîne mbapat nañu ci jamono yi CD tey ñu ngi ci jamono yi série mais li may wax ni jamono yi CD la woon quoi léegi en 2009 ñu defaat beneen production bu tudd Déception Déception aussi ci la amoon rôle Kebs muy rôle Keba Keba après ñu changé tour bi ci biir film bi mu tuddee boppam Kebs boobu c'était en 2009 ñu sont éduqué aussi borom ñaari tour yi foofu et voilà mooy rôle bi andi woon coow li bi tax Sénégal xam la aussi coow daa woon coow waaw parce que andi na coow parce que tey dem nañ ba avant Père Mbaye bi di ñëw koo wax mu ne la Kebs mooy waa ji tourné woon góor jigéen waaw parce que xam nga artiste da ngay am tour artiste da ngay am nom léeg-léeg nga joué 5 films benn film ñëw taal la man Déception bi moo ma taal muy Kebs loolu moo ma taal moo tax sénégalais yi gën ma ràññee gën a xam parce que rôle bi dafa amoon solo parce que man su may jël rôle du ma tricher non man n'importe quel rôle su ma ko joué ci film du ma tricher parce que jàngaluñ ma loolu xamuma loolu moo tax mu am réussite bi mu am mais est-ce que rôle boobu su fekkoon tey la di nga ko joué di nga ko tourné waat non man dama nekk nit boo xamante ni que lu ma xas a joué pare naa ci non comme circonstances yi ak conditions yi ak rôle bi nga xam ne da nga doon imité borom ñaari tur yi tey ku mel ne benn producteur ñëwoon ne la dama la soxla ci benn film nga tourné laat ma borom ñaari tur yi di nga ko tourné waat après film boobu en 2009 plus de 4 producteurs 4 producteurs laa la wax de 4 producteurs pare nañu woon pour jouer ak man beneen film mu ma am ci même rôle boobu 4 producteurs ñi tax sama kër gi nangul yegg ba léegi defe naa ni contrat boobu su ma ko signé woon kenn waxatu ko barki Serigne Salim mais dafa am lu ma gëm métier bi man foo weewu ma ko non scénario bu nekk te man dafa am lu may liggéey gaynde nga baal ma leeral ko tuuti gannaaw bi ma ko jàngee ba pare muy théâtre bi nekk ci li ma ci nekk doon ci li ma doon yàlla dañuy suturaal producteur bu mën a doon bu ma contacté soxla ma ci liggéey li ñuy njëkk a waxtaanee mooy scénario d'abord scénario bu ma scénario bi convaincre ba ma yëg sama bopp dinaa laaj rôle bu ma ci am man ban personnage laa ci am ñu leeralal ma ko ba mu leer bu dee mën naa lire ma lire ko bu dee mënuma lire ñu faran fàcceel ma ko maanaam ñu naareel ma ko la ñuy wax naare ba ma comprendre ba ma am sama conscience tranquille ci li ma war a dugg après voilà ma soog a nag wax ci waxu cachet comprendre nga mais su ma ko sentirul mën naa sentir scénario bi du ma sentir rôle bi loolu bokkul ci suma carrière te pare baaxul suma carrière ñu dañu am feuille de route bu ñu tegu di ko pousse ndànk-ndànk mais ci rôle boobu kon moo tax ma ni la après rôle boobu noonu plus de 4 ba 5 producteurs contacté nañu pour ñu jouer même rôle parce que tellement que dañu ko réussir mais man pare naa foofu parce que benn affaire la woon ñoo doon éduquer borom ñaari tur yi wax ak ñoom ci li ñu nekk baaxul te nañu xam ne nag kuy dund da ngay dee kuy dund da ngay dee te amaan nañu fekk nañu fekk ci lu baax def lu baax ba dee dafa bon def lu bon ba xëy tuub dee ci sax moo gën mais mu mel ne li ma xaw a jaaxal li ngay wax sànq ne artistes yi wala dara comédien dañ ko war a jàng di aussi di xam rôle bi parce que loolu yow da nga ko tourné jàngal ci borom ñaari tur yi ñu dem ba jamono di dox ñu gis ay borom ñaari tur yu deewee ci même fait boobu mu mel ne ñoom tey bu ñu jàngatoon yow li nga leen jàngal loolu xañ na du leen dal xam nga la moo tax ma arrêté jouer rôle boobu te mun naa di continuer ba tey du ma def dara parce que je suis acteur c'est mon métier mais bi ñu ko defee am na benn borom ñaari tur bu tuub bàyyi à cause de film boobu wallahi
macha allah yàlla xam na ko wallahi ci lan ne am nañu ndam parce que li Thione Seck ma sa wax way bu diglewul yeetewul ay naxe la li ñuy def tey mu suñu métier bi bu diglewul yeetewul aussi ay nax la fi Sénégal toll fi réew mi toll dañu war di defar ñu war ñuy yàq et après loolu am naa yeneen image yi dafa dem ba ëpp doole que ma retourné waat di defaat même rôle yooyu noonu dëgg la comprendre nga dëgg la parce que dafa am loo moom am lu sénégalais yi moom ci yow li sénégalais yi moom ci aussi da nga leen koy bàyyeel c'est important mais nga jóge ci rôle boobu mu mel ne da nga réer xaj na yaa ngi ci terrain bu waaye ñu bëri gisatuñu woon Père Mbaye ba tey phénomène lii di téléfilm mu ñëw après ñu jékki-jékki gis la ak Pikini Production Père Mbaye bi ñëw daal di dàq rôle Kebs boobu nga xam ne tey fu ñu la posté sur réseaux sociaux yi sax léegi Père Mbaye bi moo nëbbu Kebs boobu waaw parce que liggéey rek moo wóor gis nga liggéey bu wóor chaque film boo ñëwee tur boobu dafay fay bu liggéey bi jaare yoon tur boobu day fay bi nga passé comme naa nga gis liggéey bu baax man ñëpp dañu surnommé Keba ambassadeur de la paix tey Keba bu dafa dem ba dafay nëbbu à cause de Père Mbaye moo tax ma ne liggéey rek moo wóor métier bi du ay caaxaan du ay faux la ngay xëy rek def ko comme ça parce que da nga ko war a def non il faut la ñu xam mbóot bi ci nekk dëgg-dëgg lan la comédien mun naa la fa am cër ca yàlla comédien il n'est pas n'importe qui comprendre nga kon boo koy liggéeyal wala théâtre boo koy liggéeyal boo góorgóorloo da ngay am ndam de macha allah da ngay am ndam rôle yi ñu lay jox lu mu tuuti bul ko xeeb bul ko fooyee aussi bul ko fooyee moo tax souvent damay pousser gars yi nañuy nangu dem def formation peut-être am na ñoo xamante ni que dañuy bëgg rek tëb dem 10 bu leen neexee xam nga lu ñu gësam mu wadd bokkul ak lu ñor taab bi il faut la ñuy comprendre waat métier bi ñu nekk def du ay faux léeg-léeg gis artiste tàkk ñëpp naan diw mu jékki-jékki fay parce que dafa am lu ko fay lu ñorul mooy loolu de te li gën a am solo mooy acteurs yi ak comédiens yi dañuy def production la ñuy def produit dafa ëpp solo nga ñëw rek def benn affaire produit xam nga mooy lan maanaam nga def benn produit boo xamante ni que fii ak 10 ans dinañ ko mën a seetaanal fii ak 20 ans dinañ ko mën a seetaanal te day gën a neex nit ñi loolu mooy production bu baax comprendre nga mais léegi gis produit boo xam ne day génn tey ñëpp coow ko après 2 ans 3 ans doo ko mën a xoolaat parce que du la jox dara c'est pas bon. léegi balaa ñu egsi sax ci produit yi nga mujjee def nii dañuy ñëw Père Mbaye moom ñaata producteur la mas a liggéeyal ndax ñi mu liggéeyal ñëpp dañoo am xaalis ñu fay ko ay kase yu mag wala dafa liggéey ak ay producteurs yoo xam ne bi muy liggéey ak ñoom daf ci jublu jàppale leen parce que mbir mi tamit jàppalante la. waaw man nag fi ma toll. damay liggéey ñu may fay. ci kaw bu ñu jubawee ci lépp li wala sànq ci scénario ci personnage ci lépp quoi ñu soog a waxtaan ci contrat benn liggéey nag ay producteurs yu yamba mbay noonu laa ko mën a expliquer à part Ibrahima Niang jamonoy série def nañ benn production boo xamante ne mi ngi tudd budul kii di kee c'est en 2012 boo aussi série la woon après def naa production waan sama produit bopp la man maa ko produire ak sama troupe théâtrale muy génération gëm sa bopp de Guédiawaye mu ngi tuddoon Rêve brisé bu weesoo loolu sama première téléfilm wala série dina ma neex la ma liggéey ak Leuz defe naa ni du coomoo ci réew mi quoi kilifa bu mag la parce que man samay rêve dafa mës a bokk ni bu ma demee bay bokk tey ci série yi nañ may gis ci série yi gën a am doole Sénégal mon rêve c'est ça parce que du ma tatu ne pare li ma yor foruma ko bu ma neexee wax ko foruma ko kon nag nit ki boo xamee sa gëdd xam sa bopp yaay xam fi nga teg sa tànk ak fi ngay génn yàlla dogal li muy dogal dina ma neex ñu contacter ma liggéey ak man ci seen 3e saison dina ma neex et ma dem fa sentir ko liggéey fa ñaari sketch yu am solo nekk ci leneen ci diggante boobu noonu ma liggéey ak nag waa Yvonne Prod muy waa Idole Ibou Guèye ma koy nuyu mais damay nuyu Thierno Sarr aussi sama nit bu baax la et ma liggéey ak ñoom seen 2e saison Idole bi ak 2e saison waaw 2e saison bi ak 5e saison bi 5e saison boobu noonu bi ma ko liggéey pare li dagg suma contrat wala li dagg sama liggéey ak ñoom mooy contrat Wujju Tubaab bu Pikini production mais avant Aliou di ma contacter yàlla dogal ci diggante ma am benn film international bu ma tourné ji woon Casamance bi ma ñibbisee nag
ci laa am contrat bi ak Wujju Tubaab. Aliou ci diggante bi contacté na ma maintes fois proposé ma VIP sañse proposé ma Madior ak Dior. proposé ma Wujju Tubaab. man ma sentir Wujju Tubaab. liggéey ko ak moom. et puis voilà quoi ba tey jii suñu borom def li mu def. léegi production boobu actuellement dafa taxaw wala tubaab bi daa ñibbi. bon production moo taxaw. Wujju Tubaab la. Sénégalais il faut ñu am habitude benn mooy produit day dund. te bu dundee day dee. scénario ni muy amee commencement. am digg am fin. noonu la produit war a amee fin aussi ay maanaam ay série quoi. saison boo defee saison. bu jeex da nga war a récupérer minimum benn 3 mois. mais yàlla dogal bi ñu récupérer 3 mois. ani dafa dellu France. ci diggante bi mbas mi am ci. ñu tëj lépp. loolu moo tax ñu xaw a am retard. ok. mais bientôt incha allah ñu ngi dellu soir quoi te nag waruñu def erreur xam nga lu tax. et dañu ñëw fekkoon fi ay production yu bari. Wujju Tubaab ñëw gën ci am doole. xam nga lu tax. parce que scénario bi la parce que jeu bi la. parce que décor bi la. parce que wax ju tey ji la parce que wax ju rafet ji la. moo tax dem ba sëriñ ci sax dañoo sketch wu ci série boobu noonu. kon loolu neexoon na Sénégalais yi. ba pare c'est typique sénégalais aussi dañoo jaay suñu Sénégal. moo rêve c'est ça. foofu la ñu toll nañu jaay lu ñu moom. nañu jaay lu ñu am nañuy produire suñuy affaire loolu tax Wujju Tubaab neex ñëpp xam nga Wujju Tubaab sax yàgg na am. mais bu mel nii dafa yéem gars yi comprendre nga. et dem na ba nga xamante ni que sénégalais bi nekkoon France tey amoon jabaru tubaab doon ko nëbb jabaram bi nekk Sénégal. am na fit à travers Wujju Tubaab. di ko wax li fi ne. nañu bàyyi complexe. nañuy wax tubaab yi dëgg. nañ leen di wax ni suñu culture dañuy wujjee. dañuy am benn ba ñeent bu ñu ko mënee. ah nañ leen wax ni ñun fii am na ay diricin am na ay jamu. am na ay fondé. loolu c'est ça quoi. mais léegi yow internet yi ñuy seetaan loo leen di wax parce que démb bi ñu posté xamal ne tey yow la ñuy dalal internet yi dañu wax ne laajal ñu ko nee ko moom daanaka producteur bu mu liggéeyal ñaari film wala ñett jóge fa parce que moom dafa naqaree liggéeyal wala nu mu demee. non naqarewuma liggéeyal de mais neexuma liggéeyal. parce que damaa xam lu ma bëgg. pour ñu comprendre loolu. latewuma bëgguma ko sax. bari ñàkk fayda ci mbir mi baaxul. producteurs yu bari ñu ngi liggéey nag. mais ku nekk ak système bi ngay liggéey. mais artiste aussi tamit ku nekk système bi ngay liggéey. métier bi ñu nekk. ñama ngi ci mosa ngi ci. ñun nag dañoo bëgg a téye comme ñëpp. waaw dañoo bëgg a téye lii comme ñëpp parce que bu ñu foyee suñu image. du production bu jóg rek ñu daw tàbb fa suñu image amul sens da leen gis artiste bu siiw. am tour am image. mais boo duggee këram pour mu ndekki sax problème la. billaahi gars yi dañ naan mais est-ce que lii mën na nekk kay. parce que dafa fooyee boppam te xamu ko. moo tax ma ne il faut la ñuy réfléchir il faut la ñu xam ni métier bi kenn ku nekk boo téyee rek billaahi luy sa wërsëg di nga ko jox. dama la jox exemple ci Ndeye Mour. Ndeye Mour waaw bu daaray Kocc. ku diiñe ngi noonu. ku am personnalité ngi noonu. jigéen bu brave. ñaata at gisuñu ko ci chaîne bi. comédien du dee. comédienne boo xamee sa métier mën ko je te le jure doo dee. léeg-léeg gars yi ne non ñii xeewi nañu. fekk jamono ngi ñëw film bi gën a am doole film bi gën a éduqué film bi gën a jox Sénégal cër. ñoom ñoo koy joué. léegi yow ci Ndeye Mour moom fa laay commencé ak yow est-ce que tamit li nit ñi di wax ne yéen comédiens yi wala artistes yu njëkk yi da ngeen a xaw a tardé wala boog métier mi ngeen nekkoon da ngeen ci nekkoon artiste bu njëkk non attends yow ci nga bokkul parce que 2009 ba tey yaa ngi produire léegi looy wax ñi nga xam ne dañoo wax ne yéen da ngeen a mel ne xamoo leen woon ne nouvelle technologie ci ay série yooyu la jëm ba nga xam ne da ngeen doon tourner rek dem ñibbi préparé woo leen woon ay label préparé woo leen relève wax bi man maa ko moom wala kan moo ko non yow ak ñoom Ndeye Mour ak ñoom Pape Demba Ndiaye tout ça non bokkuñu génération non bokkuñu génération. ñoom Ndeye Mour. ñoom Pape Demba bu daaree Kocc waa daaree Kocc bi ñuy théâtre boobu man. judduma sax. après bi ma juddoo maa leen di seetaan. est-ce que xam nga ni ñoo gën a nekk sama xarit. est-ce que xam nga ñi laay gën a fréquenté man. ñan ngay gën a fréquenté. waa daaree Kocc. daaree Kocc ak acteurs yi fi nekkoon démb doon def théâtre. ñooñu ñooy samay xarit ñooñu samay star. ñooñu laa gëm. Papa Demba Lam Jack Père Mo Diagne Pen Dembi Fall Papa Dembi Père Matar Fall mu wax lu am solo Papa Dembi dañuy taxaw foofu Père Lamine Ndiaye
Soppe. ci Mayma Soppe. Mansour Mbaye ma jaaga. Lay Maxtaar Mañoon. ak Leyti Fall. Leyti Fall Saneex. léegi ci Pape Demba boobu laay ñëw parce que dama ko mas a seetaan ci benn interview mu ne mu sañ ko fay plus de 40 millions ci benn séquence mu bañ. te loolu tey bu fekkoonte ne acteur tey yi wala actrice tey yi nga ko fay dañ koy tourner sans façon. waaw léegi dama bëgg kon fa laay jaare laaj la ndax ñu démb ñi liñ ko jàngoon xam li ñuy def moo tax ñu doon bañ yenn yi wala ñu tey ñi liñ tëb rek ma riirandoo bi dugal leen ci moo leen utale. gis nga bu ñu toroxal ñu démb ñi. buñ ko sax jéem. wallahi azim buñ ko sax jéem. gis nga ñooñu liñ fi def du ñu judd ñun ba dee duñ ko fi def. dinañu judd ba dee duñ ko fi def. te bu ñu mës a toog di bàkku ni ñoo leen mën. wallahi gis nga bëre démb. ak bëre tey xam nga dafa wute. mais ñi woon démb ñoo dàqoon bëri fuuf. li ñuy def muy métier bii nii ku la ci jiitu. ak li mu la ci jiitu. du sa morom ci dara. wallahi nit nag mën nga ko ëpp alal. loolu wërsëgu sunu borom la. yàlla mooy séddale. léeg ngay juddu sax ci kër sa baay moo la jur ngénte la rayal la xar. nga màgg ëpp ko alal. yàlla la. dëgg la kon buñ ko teg ci foofu mais buñ ko tegee ci beneen liggéey rek. wala ci beneen anam rek dañuy daanu. man du ma mës a di nga théâtre démb. te wallahi duñu moroomu tey. xam nga lu tax. dama la exemple. démb ak tey gars yi damay faral ñu koy faral di waxtaan nañu xam ni démb du moroomu tey. mais démb nag moo tax ñuy wax tey aussi. ba mësaan seetaan benn théâtre télévisé mardi bu jotat bu mësaan jot. nii nga def ci télé bi nii da ngay concentré wu. doo bëgg kenn wax. ndax lan scénario bi ndax lan jeu bi. ndax lan façon de aborder bi gars yi di aborder seen jeu d'acteurs yi. loolu dafa amati tey. amatul tey man maa ko wax je le dis à haut et fort. ñoo leen dàq nu jouer ñoom démb ñoo dàq jouer tey. ñoo leen gënoon a fort ñoo leen gënoon a taxaw. ñoo leen gënoon a dégg tubaab. seen scénario moo gënoon a neex fuuf ka scénario tey. ñoom démb da nga leen daan seetaan di jooy séquence bu war a jooy bu amee boo ko saanee kay jooy yow boo ko saanee yow mi toog di saan da ngay jooy. mais tey da ngay seetaan théâtre wala nga seetaan téléfilm nit ki di jooy yow mi nga toog saan nga toog di ree. parce que sentiruñu lu muy def lu jóge ci xol lay dellu. waaw parce que may ma ñëw. na gars yi jàngiwaat métier bi te bàyyi critique. critique baax na mais critique pour critiquer c'est pas bon. li démb du tey ñooñu tollu ñu leen fii. ku ci taxaw wax sax nga xam ne mooy dëgg. parce que tey bu ma taxawoon wax man ci média. benn Pape Demba daal ko ci taxaw di wax ci média. mais gars yi moom la ñuy déglu. mais kon bu ñu boolee. bokkul. lenn nag lañ leen tanee tey. moo waxaat ko xam nga mooy lan. image. ak décor. mais loolu du dara. dafa am lu ëpp solo image ak décor. parce que image ak décor bu amul sa tamit amul njariñ. voilà. mais dafa am lu ñuy wax scénario d'abord scénario dafa ëpp solo nag gars yi fii ñu bari amuñu scénario dañuy taxale rek di dem. dëgg la dañuy déglu internet bi rek ma commentaire ci commentaire laay jël rek bu ko saa yi defoon nii ma jël loolu rek man xalaat ci rek. loolu moo fi am lu bari ñu xam nañu càmbaraat bagage ba pare bu ñuy critiquer quoi nañuy liggéey rek. fa laay ñëwee sax li nga doon wax sànq Daaray Kocc seen dernière production bi mooy ay gaaf Sali Diawara bi ko tourné woon. dégg naa am na ci séquence boo xam ne bi mu koy tourné mooy fu mu nekkee ci mbedd mi moom ak doom ji di lekk miskit séquence boobu nee nañ ñi ko doon seetaan sax dañ doon jooy. xoolal saa yi bu njëkk répétition dafa amoon. acteur. wala comédien dafay répéter. la ñuy répéter. dafa mel ni nga nekk mbër. ne da ngaa bëgg doon roi des arènes da nga bëgg a bëre te yow doo entraîner. mais doo dem di dem ci école de lutte bi di bëre gars yi. boo ko defee saa boo demee daanu. artiste dafay répétition ñun ñoo ko moom dañu war di répéter nañu bàyyi rëy. macha allah nañuy répéter may ma ñëw rek da ngay gis sax artiste bu am tour nga am benn production. woo ko mu ne non nga ne ko dama war a filer mais leneen la ciy teg que moom dañuy ñëw tournage bu ñëw tourner non kuy doxee loolu da nga xam ne nekkoo ci yoon. acteur da ngay répéter pour nga miin ñi ngay jouer pour nga xam texte bi. émotion bi war a am ci film bi nan laa koy génne boo répété wu doo ko def mënoo ñëw ba tournage bi ko def mënul nekk. nan la ñuy jooyee ñu bari xamuñu ko
nan la ñuy daanoo ñu bari xamuñu ko. nan laay duggee. nan laay xoolee. nan laay waxee. lu des koy jàng. théâtre kenn du ko jàngal nit mais dafa am lu ñuy jàngal nit ci biir théâtre mooy technique. technique boobu dafa am solo ci comédien bu mu mën a doon. dafa am solo ci acteur actrice. dafa am benn chaîne ci ci YouTube bi laa koy seetaanee. man souvent lu bari fa laay jàngee man. muy côté réalisation côté ak jeu acteur. et cetera. dafa am solo. nañuy nangu di ubbi internet bi di gëstu yeneen dëkk yi li fa nekk wala soit yeneen affaires yi. pour dolli li nga am yow. et puis ñu moytu image bu bari gis nga saret bu gaaw te du yóbbu dara saret bu yéex te yóbbu dara ko gën. nañu liggéey pour Sénégal nañu liggéey pour jaay suñu culture et puis léeg-léeg gis ñu ne respecté ñu comédien bi parce que est-ce que moom respecté na boppam lu ko neex lay joué lu ko neex lay wax et puis bëgg nañu respecté ko non non non. nit bu amee fulla nit bu amee personnalité moo ko may boppam parce que dañuy wax les 3 P personnalité. comédien yi dafa dund nu mel tey théâtre boo ko doon deviner dama naan la nit bu baax. nit boo xamante ni que day ree day kaf day yeete day digle lu baax. day éduquer. xanaa xamoo nit ki ni ngay wane ci télé bi ci lu baax buñ la gisee noonu nga war a gën a mën a mel maanaam da nga war a gën a baax sax ka loolu. mais léeg-léeg da ngay gis gars dañuy yàq. dañuy déconné dañuy jëw théâtre dañuy toogee théâtre xam nga toogee théâtre mooy la ak jëw théâtre mooy yow nga nekk di def film comme bi may def man ma nekk tournage di la jëw loolu moom bëri na trop waaw mais c'est pas bon boobu théâtre mu ngi lay dégg mu ngi lay déglu mu ngi naan kii dafa dof kii xanaa xam oto bi mu am mën naa ko may xanaa xamul teraanga gi mu am maa ko may mais moom du ma sagal na ma dimbali na ma suturaal gi xam nga mooy lan mooy miy wax lu baax ci moroomu comédien mooy muy def lu rafet ci moroomu comédien mooy muy wax lu am solo. mais est-ce que xam nga yéen comédiens yi bu ngeen doon déglu monteurs yi am naa sama benn monteur Ron Saliou Gueye bu ngeen doon déglu monteurs yi jëw ñuy dégg ci dictaphone yi bu ñu leen ko doon jox benn comédien du ànd ak morom yi. waaw gis nga ma ñëwaat foofu. wallaay loo jàngul doo ko tari. je te le jure. léeg-léeg ñu ne comédien bi. fekk est-ce que kooku comédien la. léeg-léeg ñu ne diw comédien la moom Père Mbaye comédien la c'est un comédien est-ce que comédien la moom Père Mbaye est-ce que xam na comédien li mu war a làmboo est-ce que war na xam ban comportement la comédien war a am moo tax ñiy jëw ak ñiy yàq ñooñu bokkuñu ci ñu si duggee nag leneen aussi bokkuñu ci gis nga théâtre kat dëgg wala acteur dëgg boo ne ko jàkk da nga koy bëgg xam nga ndax lan leer gi charisme bi mbaax gi xol bi day feeñ ci kanam gi mais léeg-léeg gis artiste bu siiw nga toog ak moom bëgg ko lool ñaari fan nga toog ak moom rek après yow nga bañ ko quoi nga doyal quoi jaru ko nañu baaxul moo tax il faut la ñu yaraat suñu bopp ñun ñi nga xamante ni que ay porteurs de voix lañu ay nit yu am image lañu nañu yar suñu bopp ci fépp fu ñu mën a toog macha allah léegi téléphone yaa ngi fi dafay enregistré gars da ngay toog ñu cuq la ci benn nit yow ngay concurrence teg moom looy concurrence lan moo fi jar concurrence ak jaay star lu nga fi jar yow noo mel ni nit ñi ñoo la ko def démb sa téléphone daawul sonné tey boo demee ba sa téléphone di sonné yàlla la ak nit ñi léegi sax nga toog naan non ki dafa soof quoi xool non ki dama ko jël mën a woote yow yaa mën a sóob yow yaay kan tu es qui toi yow yaay kan jëlal téléphone bi wuyul parce que ki la def lii wala ki tax nga mel nii kooku daf la sagal yow ni nga koy delloo njukkal mooy nga sagal kii di la woo nga wuyu ko mais gis nga boo xewee da ngay toog di fon sa téléphone daa am problème da ngay jël beneen téléphone di bippé naan nii man dama gën a sonn wala ngay romb ci koñ bi naan jaay faay sala kenn du la faale parce que bi nga fi nekkee xew faale woon nit ñi buñ la woowee répétition doo ñëw buñ lay danga maa neex ngay tiitaru lu ko fi jar te gis nga métier bi xam nga la jàngale boo gisee ku la bëgg nga do ay waay mon père danga maa neex mon père loo defal yàlla dara mon père lan nga defal yàlla sa jaamu yàlla sax yow des na nga romb nit kilifa mu ne danga maa neex dama lay seetaan danga may bégal mais delloo ko njukkal delloo yàlla njukkal bëggal kooku wàcce sa bopp yëkkati ko ca kaw na gaa yi gën a xamaat li ñuy def c'est ça jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue Production
bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba